aaral ma wóot feewu kayit wax ci sa jikkooy bayit def naa la ngay sama xarit ku mel ni yow moo baax si man maa bon jikko te tàng lool nga yor sa yar te set du lool ma sikk it te doo ko xool yor nga jikkoy jigéen ña gën am taxul nga wut si ma aw tur taxul nga wut si ma lenn taxul nga wut si ma lu dul yàlla ak cofeel si man loom ci woor ma jël ko jaay faj sama soxla ngay ku teey du mag du lay te du ni jaay ku xam sa coono fii ci man jógoo di war ci ay jabar xoojoo lu bon jox ma naan jox nga ma cër xam ki ma doon kuy nit ku baax du wax sa mbon jógoo di xëcc ay xarit yem nga ci man def ma xarit di jëf ndigal ni ab murit moo tax dinaa la sant man fitnaa lu loo ma benn yoon pelentu woo ma yóbbu yoon sa buntu ubbi loo ko noon bu jël pexeem jëme ci man wàcc nga jël ma teg ca kaw fonku ma lool ba doo ma jëw di wax lu baax di jëf lu yiw dajeegu mag man ku la gën yoroo ji koy jigéen ñi tey fu tooy ñu dal fu wow ñu way defoo safan wutal ko lay noo mel ca daaw mel nga ni ren kenn du ma yeeb di jaar ci yow neexul nga ñëw mu wex nga daw ku dégg bëccëg naaja ki taw yaa ngi may jëfal kem li nga mën am nañu naan dag ma jibar baloo ma wax ma dal di bar te koo jotel ma won ko mer kum doon yowit nga def ni man koo xam ne booy coow a kamer di yooxu tay saaga ka ser mu noppi sax ci muñ gu wér yeyoo nga sàccant de man du togg yin mu ñàkk a neex du tuuti it ba gaaw a jeex kon bul ragal sa xol na feex yëgal ne fonk naa la man du togg yin mu ñàkk a neex du tuuti it ba gaaw a jeex kon bul ragal sa xol na feex yëgal ne fonk naa la man